na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné. mbokki julli yi ci réew mi ak ci bitim réew bés bu mag ba dellu si na nitu yàlla bu baax bi jàmbaari l'islam bi sëtu yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam shérif bu mag bi doonu baayam shérif bu mag bi roy ci maamam di cheikh Nema Aydara doomu cheikh Abdoul Aziz Aydara bu Thiès cheikh Nema Aydara xalifa général des xaadr responsable moral de la jamaatu nasri taarixatil xaadiriya moo amaan mbégte mu mag a mag di yëgal ñëpp ak di woo ñëpp ci gàmmu gu mag te màgg gi muy defal at mu nekk cheikh Talibouya ren ñoo ngi ko jàpp vendredi samedi 3 ak dimanche 4 février 2024 ca quartier Diamaguène Nimzatt ga ca Thiès muy àjjuma ñaari fan samedi ñetti fan ak dimanche ñeenti fan ci weeru février atum 2024 ci fi ñu ko baaxoo defee ca quartier Diamaguène Nimzatt ga ca Thiès di fàttali mbokk yi ne cérémonie officielle ba ren ci samedi ji ca la ñu koy def 3 février à partir de 16h njabootug cheikh Mohamed Fadel gi yëpp njabootug cheikh Sadibou gi yëpp naka noonu képp kuy cheikhub cheikh Sadbou Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalifa général des Mourides Serigne Cheikh Mahi Ibrahima Niass xalifa général Medina Baye ak mboolem xalifa généraux këri diine yi ci Sénégal gi yëpp bàyyiwuñu kenn muy doon ci patronage bu njiit réew mi Alaaji Macky Sall ak soxnaam Adjaratou Marième Sall première dame bu Sénégal monsieur Amadou Mame Diop président de l'Assemblée nationale monsieur Abdoulaye Daouda Diallo président conseil économique social et environnemental madame Aminata Mbengue Ndiaye présidente au conseil collectivité territoriale monsieur Amadou Ba premier ministre de la République du Sénégal maître Sidiki Kaba ministre de l'Intérieur monsieur Mamadou Moustapha Ba ministre des Finances et du Budget monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ministre du pétrole docteur Cheikh Oumar Anne ministre de l'éducation nationale docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ministre de la santé maître Aïssata Tall Sall ministre de la justice monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye El Hadji Oumar Mamadou Baldé gouverneur de la région de Thiès monsieur Mame Less Kabou préfet du département de Thiès monsieur Pape Siré Dia président du conseil départemental de Thiès monsieur Babacar Diop maire de la ville de Thiès monsieur Ousmane Diagne maire de la commune de Thiès-Est monsieur Cheikh Agibou Soumaré ancien premier ministre de la République du Sénégal honorable député Abdou Mbow honorable député Birame Souleye Diop monsieur Abdoulaye Dièye directeur général AIBD monsieur Abdou Karim Sall directeur général ARTP monsieur Abdourahmane Baldé directeur général LONASE monsieur Pape Mademba Bitèye directeur général Sénélec monsieur Mountaga Sy directeur général port autonome de Dakar monsieur Cheikh Askale Gueye directeur général ANSIC SAPEM monsieur El Hadji Ndiaye directeur général Nehma Immobilier madame Marème Ndoye directeur général de la SAR monsieur le ministre docteur Augustin Tine maire de Fandène monsieur Mamadou Thiaw di maire de Tassette ak monsieur Ousseynou Diouf di responsable politique ca Thiès cheikh Nema Aydara nee na fépp fu mbokk nekk fépp fu taalibe nekk fépp fu ab soppe nekk mi ngi lay woo ci xew-xewu diine bu am solo bi vendredi 2 samedi 3 ak dimanche 4 février 2024 ca quartier Diamaguène Nimzatt ga ca Thiès lépp lu ngeen bëgg ni ay information ci gàmmu gi mën ngeen a woote ci 77 539 25 76 wala ci 77 572 85 44. ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné